أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu loolu wéyee noo ngi leen di nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi woon ci suuratu nisa, borom bi tabaraka wa taala fi muy waxee ni laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw macrufin aw islaahin bayna annaas. borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xamante ne dañuy faral di déeyante di waxtaan, yàlla nee na seen waxtaan yooya dara nekku ca ci aw yiw. seen waxtaan yooyee ñuy ndéeyante dara nekku ca ci aw yiw lu dul koo xamante ne ba muy waxtaan ak nit ma ngay waxtaan ak moom di digle loo xamante ne ab sarax la. ab sarax nag buñ ko waxee moo xam sarax di digal nit ñi ngir ñu sarxe ci seen alal, wala digal nit ñi lu baax ak di leen tere lu bon, wala di tudd yàlla, ndax loolu lépp ci ab sarax lay dugg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo waxee subhanallah dafa mel ne da ngaa sarxe, boo waxee alhamdulillah dafa mel ne da ngaa sarxe. kon képp koo xamante ne booy waxtaan ak nit ñi li ngay wax yiw lay doon, boo xamante ne da leen di jegeele seen borom, di leen soreele sawara, yonent ne yàlla nee na waxtaan woowu mooy waxtaan wi nga xam ne yiw nga ca. waaye weneen waxtaan woo xamante ne lu mel nii néewu ca, yàlla nee na loolu aw yiw néewu ca. moo xam waxtaan la woo xamante ne dagan na waaye amul njariñ, dagan na waaye amul njariñ, kon waxtaan yu mel noonu jërul xuus. wala nag bu dee waxtaan woo xamante ne nag moom dafa xaraam, mooy loo xam ne dafa làmboo jëw wala làmboo rambaaj wala làmboo jaxase, loolu bu boobaa waxtaan woowa moom aw ay lay doon ñeel boroom. moo tax képp koo xamante ne da ngay faral di waxtaan, booy wax na nga wax lu baax wala nga noppi, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ku gëm yàlla gëm bi su penc na nga wax lu baax wala nga noppi, ndax yàlla nee na laa xayra fi kathirin min najwaahum. nee na nit ñi lu baree bari ci seeni wax yi ñuy déeyante yiw newu ci. ñu ne ko yàlla ban mooy bi nga xamante ne nag yiw nga ca, mu ne illa man amara bi sadaqa. mu daal ne yii waxtaan rek mooy yi nga xamante ne yiw nga ca, mooy koo xam ne booy waxtaan ak moom ma ngay digle nit ñi di saraxe, ma ngay dig nit ñi di def lu baax, di wax lu baax. aw maarufin, maaruf buñ ko tuddee te boolewuñ ca munkar rek, xamal ne mooy di digle lu baax di tere lu bon, di digle lu baax di tere lu bon. koo xamante ne sa waxtaan digle lu baax la ak tere lu bon, kooku yow sa waxtaan yiwa nga ca. aw islaahin bayna annaas, wala ñoo xamante ne seen waxtaan yépp ñu ngi ko def ci defar ay diggante yoo xam ne yu yàqu la. bépp diggante bu ñu yëg ne ma ngay bëgg a yàqu, ñu ñëw dox ca wax ca ba diggante ba defaroo. yàlla nee na woow yooyu waxtaan moom yiwa nga ca. yàlla teg ca nag ni loo xam ne mooy tegtale li nga xamante ne mooy tax jëf ji nekk jëf ju yàlla di nangu. ndax bu dee da ngay digle lu baax di tere lu bon te yàlla taxul, doo ca am dara. bu dee da ngay defar diggante nit ñi, di wër di defar diggante boo dégg ne ma ngay yàqu nga ñëw dox ca wax ca ba mu defaru, te loolu boo koy def yàlla taxul, benn intérêt ko lal, wala nga bëgg nit ñi tudd la, nit ñi kañ la, nit ñi bàkk la, loolu bu boobaa amul njariñ, yàlla du ko nangu. naka noonu koo xam ne day digal nit ñi lu baax, di leen digal ñu saraxe, di leen digal ñu tudd yàlla, waaye loolee muy digle lu baax ak lu bon, loolee muy digle lu baax di tere lu bon, moom boo ñëwee fekk ko ci lu bon, wala lu baax la muy digle du ko def, wala la muy digle lu baax di tere lu bon yàlla taxul, yàlla du nangu loolu. moo tax yàlla ni loolu ma leen digal, loolu ma leen wax ne mooy waxtaan wu baax, ku ko def te jublu ca yàlla yi kese da nga am tuyaaba. loolu ñu dégg ci ne ku ko def te jublu woo ca yàlla yi kese, bu boobaa doo ca am dara. yàlla ni wa man yafal dalika, képp ku def jëf yu baax yooyu ma tudd, ibtigaa mardatillahi, te la tax nga def ko mooy sàkku ngërëmal yàlla, kon loolu mooy sellal, fa sawfa nutihi ajran azima. yàlla nee na ku def loolu danañ la jox yool boo xamante ne bu rëy la. kon fii ak jàjj la sunu borom di def ci ñépp ñi nga xamante ne ñi ngi toog di wax ci loo xamante ne naka su dul noonu la.
yàlla nee na yiw nekkul ci waxtaan mu mel noonu. kon bépp jataay sax boo xam ne da nga faa toog ñu commencé ko wax naka su dul noonu bu boobaa na nga leen femm wala soo leen mënta femm na nga jóg dem nga bañ a teewe jataay boobu comme ni ko alquran nettalee rawatina ci jamono bii ñu toll muy jamonoy koor ñu baree bari xam nañ liy yàq koor ci ne mooy nga lekk wala nga naan wala sëy wala yoo xamante ne dañuy jël àtte loolu ñu bari xam nañ loolu waaye ñu bari duñ bàyyi xel ne koor am na lu ko mën a yàq yóbbu tuyaaba ji yépp boroom xiif ak mar képp la ciy am mooy nit ki di def naka sudul noonu wala muy wax naka sudul noonu. nit ki bu wooree ba pare fu mu toog ma ngay jëw fu mu toog mi ngi nekk ci deri jàmbur yi di ko yàq fu mu toog mi ngi wax lu yoonam newul fu mu toog ma ngay rambaaj kooku kooram xiif ak mar képp la ciy am. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man lam yadaa qawla azzuuri wal amala bih fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba. nee na képp koo xam ne yaa ngi wax safaan wala nga di ko def fekk da ngaa woor yàlla amul soxla ci bàyyi gi nga bàyyi lekk ak bàyyi gi nga bàyyi naan yàlla amul ci soxla bi maanaa sa koor googu xiif ak mar képp nga ciy am waaye sa tuyaaba yépp yóbbu nga ko ndaxte yaa ngi wax ak a def loo xamante ni naka sudul noona la. borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wa man yushaqiqi rasula yonent bi nee na yàlla nee na képp koo xamante ne feggoona ak yonent bi maanaam opposé na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonent bi daa jëm nii moom mu jëm nee képp koo xamante ne tongoona ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dogoona ak moom tàqalikoona ak moom wuute na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min baadi ma tabayyana lahu lhuda gannaaw bi ko njubug sunu borom gi dikkalee mu wóor ko ne yonent bii moom la yàlla yónni mu wóor ko ne alquran ji moom la yàlla wàccee ci moom muy ak njub loolu leer ci boppam ba pare mu wan gannaaw yonent bi jaar na leen mu jaar na leen yemu ca waaye wa yattabi gayra sabili lmuminin kooku nga xam ne moo wuuteeg yonent bi yemu ca waaye dafa topp weneen yoon wu bokkul ak yoonu jullit ñi li nga xam ne jullit ñi dañ cee dëppoo di ko def moom mu bàyyi ko fa di def leneen kooku lan mooy ak payam yàlla nee na nu wallihi ma tawalla danañ ko xiir ca la mu xiir talu jëm danañ ko xiir ca la mu xiir tal ca ay caaxaan la jëm danañ ko xiir mu jëm ca caaxaan yooyu duñ ko gindi andi ko ci yoon wi ndax lan ndax dafa wan gannaaw du mooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du mooyu yoon wi nga xam ne mooy yoonu jullit ñi kooku dañ koy xiir ca la mu xiir talu jëm comme yàlla subhanahu wa taala li mu wax ne falamma zaagu azaaga allahu qulubahum gaañu dëng ñooñu yàlla nee na ba ñu jéngee booba laa jéngal seeni xol moo tax borom bi tabaraka wa taala dafa maandu walladina htadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwahum yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoonu njub di góor-góorlu ci ak njub yàlla nee na ñooñu danaa leen dolli ak njub danaa leen jox ak ragal yàlla waaye ñi nga xamante ne nag dañoo dëng damay dëngal seeni xol falamma zaagu azaaga allahu qulubahum moo tax doomu aadama bi na xër ci lu baax ndax lu baax mooy jur lu baax nit ki loo def ci lu baax rek yàlla da lay defal tawfiq ci geneen baax naka noonu bu fekkee ne nit ki dafa jàdd yoon moo tax yàlla leen wallihi ma tawalla ku wuuteeg yonent bi wuuteeg yoonu jullit ñi danaa la xiirtal ca la nga xiirtalu jëm loolu mooy fii ci àdduna doo gindiku ëllëg yowmal qiyaama nag mu ne wa nuslihi jahannam ëllëg yowmal qiyaama danañ ko mosal sawara danañ ko dugal sawara te wasaat masira sawara day mooy mujjuwaay ba nga xam ne moo gën a bon fi gën a bon fi doomu aadama di mujj mooy mu dugg sawara yal nañ ci yàlla musal loolu nag lan moo koy indi mooy opposé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jaaree nii nga jaar nale waaye wuuteeg yoon wi nga xamante ne moom la jullit ñi booloo te mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu lislaam kon laaye ji dafay tegtale ni jullit ñi bu ñu booloo ci dara loola aw lay la wu dëgër loola aw lay la wu dëgër ndax yàlla dafa mbugal ku wuuteeg yoonu jullit ñi loolu day tekki ne kon yoonu jullit yi nga xamante ne ñoom dañoo dëppoo ne lii mooy lislaam wala masala mii dëppoo nañ ci lii loolee dëgg la ndax yàlla dafa tëkku ci sawara koo xamante ne wuute nag yoon woowu kon yoon woowu bu nekkul woon ak njub bu nekkul woon aw lay kon yàlla du tëkku koo xamante ne dafa wuute ak moom kon laaye ji firnde la ci ijmaa liñ tuddee al ijmaa te mooy borom xam-xam yi booloo ci benn masala ci dara borom bi tabaraka wa taala teg ca ni inna allaha naka yàlla laa yaxfiru du jéggle
an yushraka bihi ñu koy bokkaale ak dara bàkkaar bi yàlla gën a bañ mooy bokkaale mooy nga jël àq yàlla jox mbindeef nga jël àq yàlla jox mbindeef moo xam da ngay jullil ku dul yàlla mooy nga julli ak julli nga xam ne julli gi ñu julli léegi ñun ñëpp yàlla lañ doon jullil benn waaye ñëw moom di julli ngir jëmmi mbindeef yoo xamante ne moo tax muy julli wala ngay woor wóoroo ngir yàlla ne yàlla la digal koor ponk la ci ponki lislaam waaye ngir ne mbindeef ngay wooral nga xam ne mbindeef moomu soo ko gisatul dootoo woor kon moom ngay wooral wala ngay ñaan mbindeef bàyyi yàlla ñaan gi nga xam ne da ngaa bëgg ba liggéey nga dugg aljanna nga koy ñaan mbindeef bàyyi yàlla wala da ngaa bëgg a am wërsëg nga koy ñaan mbindeef bàyyi yàlla wala nga feebar bëgg a wér nga koy ñaan mbindeef bàyyi yàlla yooyu yépp àq yàlla la ndax ñaan jaamu yàlla la jaamu yàlla yàlla doo nga ko jagoo ku jëlug jaamu yàlla jox mbindeef bu boobaa jël nga àq yàlla jox ko te loolu mooy bokkaale yàlla du ko jéggal nit ku ko deewaale ku deewaale bokkaale yàlla nee na du ma la jéggal mukk bi maanaa kon ku deewaale bokkaale sawara ngay sax dàkk yal nañ ci yàlla musal waaye nit ki beneen bakkaar bu mu mën a deewaale te tuubul lañ wax nag bu tuubul ndax bokkaale même bu nit ki tuubee bu fekkente ne nit ki tuub na yàlla da koy jéggal waaye nit ki deewaale ko te tuubul yàlla du ko jéggal sawara lay sax dàkk waaye yeneen bakkaar yi nga xam ne du bokkaale njaalo naan sàngara lekk riba ak yu ko nuru bu ko nit ki deewaalee te tuubul yàlla mën na koo jéggal dugal ko aljanna direct bu dee deewaale na wéetal yàlla wala yàlla dugal ko sawara ci coobareem lakk ko lu tolloog bàkkaar yooyu gannaaw ga mu génnee ko dugal aljanna ndax wéetal yàlla gi deewaale loolu lu muy firi mooy danger bi nekk ci bokkaale waaye ak ngëneel li nekk ci wéetal yàlla ndax bokkaale ku ko deewaale doo texe te wéetal yàlla ku ko deewaale faw da ngay dugg aljanna moo xam da nga fay dugg direct bu la yàlla jéggalee sa bàkkaar yi ci des wala yàlla da lay buggal bàkkaar yi nga deewaale te tuuboo ko gannaaw ga mu dugal la aljanna ndax sa wéetal yàlla gi nga deewaale loolu daf ñuy ñaax ngir ñun ñëpp ñu bokk di tuub ci yàlla subhanahu wa taala moo tax bokk na ci ñaan yi nga xamante ne gaa ñu baax ña daan nañ ko ñaan allahumma inni a'uudu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka mimma la a'lam yàlla subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga musal ma di la bokkaaleeg dara fekk maa ngi xam ne maa ngi lay bokkaaleeg dara waaye li may def ci xeeti bakkaar te xawma ci dara yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko kon bokkaale yàlla danger boobu la am waaye nag su fekkente ne nag nit ki daa tuub moom avant muy faatu moo xam bokkaale la moo xam beneen bakkaar bu mën a doon yàlla da koy jéggal luy tegtale loolu borom bi tabaraka wa taala nee na qul ya ibadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia waxal gaa ñi ne leen yéen sama jaam ñi nga xamante ne man yàlla yéen sama jaam ñi nga xamante ne da ngeen a def bakkaar yu bari bu leen naagu bu leen découragé ci yërmandey yàlla ndax yàlla day jéggale bakkaar yépp mooy lan mooy bu dee nit ki tuub na ko balaa dee lépp la yàlla jéggale nit ki bu tuubee tey bu doon daa def ak kéefër def xeeti bakkaar yu mën a doon bu tuubee tey dañ koy raxas ci ay bakkaar ba mu set wecc bal koo xamante ne sax dafa tuub bakkaar ya mu defoon yàlla da koy soppi def ko ay tuyaaba fa illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat yàlla nee na ñi nga xamante ne dañoo def ay bakkaar gannaaw ga ñu tuub yeesal seen ngëm def jëf ju baax gannaaw ba ñu defee lu bon yàlla nee na seen jëf yu bon yi dama koy wëlbati soppi ko def ko ay tuyaaba kon loolu mooy wane li nga xamante ne mooy bakkaar bi nga xamante ne mooy bokkaale danger bi mu am yàlla nee na wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha yàlla nee na bakkaar bu dul bokkaale bu ko nit ki deewaalee mën naa koo jéggal bu ma soobee wa man yushrik billahi yàlla nee na képp koo xam ne bokkaale na yàlla muy jël àq yàlla jox mbindeef faqad dalla dalalan baidan kooku day réer na réer gu sori ndax ak réer gënta sori nit ki jël àq yàlla jox mbindeef ndax yàlla moo def lu kenn deful moo ñu bind moo ñuy wërsëgal mooy doxal àdduna bi moo ñuy rey bu ëllëgee moo ñuy dekkal suñ lépp ci loxoom la ne yàlla moom nga xam ne moo wéet ci jëf yooyu waaye kon moo war a wéet ci jaamu yi ñu koy jaamu kon moom rek lañ war a ñaan moom rek lañ war a xettaliku ci moom rek lañ war a yaakaar yàlla subhanahu wa taala moom rek lañ war a jullit moom la ñuy wooral moom la ñuy mbooleem xeetu jaamu yàlla yi moom lañ koy defal
waaye bu dee jaamu yàlla yooyu dañ ko jël jox ko mbindeef loolu ak réer gu sori la comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci laaye ji yàlla subhanahu wa taala teg ca ni in yad'uuna min dunihi illa inaathan ndax ñi nga xamante ne dañ doon bokkaale yàlla di jaamu ay xërëm ñooñu liñ daan woo ci ay xërëm maanaam xërëm yiñ daan jaamu ñi ngi ko tuddee ay turi jigéen comme allaata ak al uzza ak manaata yooyu yëpp ay turi jigéen la ñu tuddee ko seen yàlla yañ doon jaamu ca Makka moo tax yàlla ne in yad'uuna min dunihi illa inaathan ñoom ñiy jaamu xërëm yi ay jigéen rek la ñuy jaamu ndax lan ndax seen yàlla yooyu turi jigéen lañ leen jox te jigéen ku ne xam na ni dafa manqué comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ñoom ñu jël turu yiw maanaam seen yàlla ya tudde ko boroom tur yu manqué muy wane manqué yàlla yooya ak manqué tur yañ ko tuddee bu ko defee ak manqué la ci kaw manqué nga xam ne yàlla yooyu du gis du dégg du yëg du dara ñoo ko defaral seen bopp teg ko di ko jaam yàlla ne in yad'uuna min dunihi illa inaatan ñoom day lépp la ñuy jaamu te du yàlla ay jigéen la kon loola lu garaaw a garaaw la ci jël gi ñu jël àq yàlla jox ko yàlla seen yàlla yu xeebu yooyee nga xam ne turi jigéen lañ leen tuddee wa in yad'uuna yàlla nee na ñoom jaamuwuñu illa shaytaanan maridan lu dul shaytaane mi nga xamante ne moo génnuk topp kon képp kuy jaamu lu dul yàlla xamal ne seytaane ngay jaamu lu tax ndax seytaane mooy taaralal nit ki ba mu àttana teg xiram toog di ko jaamu mooy taaralal nit ki ba mu àttan di jaamu ak garab mooy taaralal nit ki ba mu àttan di jaamu jant bi wala muy jaamu weer wi wala muy jaamu biddiw yi comme ni ko ñooñee doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee waaye comme ni ko ay nit di defee ba jamono yi am na ñoo xamante ne ay nag la ñuy jaamu nag la ñuy jël di ko jaamu boo demee ca Inde du fa jeex dañuy jaamu nag waaye réer gi gën a garaaw am na ay nit yu ci tabbi mooy am na nit ñoo xamante ne awra la ñuy jaamu subhanallah seytaane moo mën a réeral dem ba nga xamante ne doomu adama day jaamu awra kon yàlla moo tax mu ne wa in yad'uuna illa shaytaanan maridan ñoom day seytaane bii nga xam ne dafa génnu topp moom la ñuy jaamu ndax seytaane ku jaamu lu dul yàlla moo la ko taaralal gis nga ñam na mu taarale nañu ñooñee loolee ñuy jaamu yàlla ne seytaane boobu laanahu llah yàlla dàq na ko ci yërmandeem kon yàlla kim dàq ci yërmandeem ndax da nga ko nangoo topp ci lim lay woo koo xam ne yàlla dàq na ko ci yërmandeem boo ko toppee ca lam lay woo bu boobaa ca da ngay tàbbi ca la ngoo xam ne loolu la ko yàlla rëbbe mooy yàlla da lay dàq ci yërmandeem comme nan ko ca dàqee bu dee daf koo topp moo tax foofu yàlla ma nga ñuy ñaax ngir ñu bañ a topp seytaane laanahu llah ndax seytaane moom yàlla dàq na ko ci yërmandeem yàlla rëbb na ko wa qaala waaye seytaane bi ko yàlla rëbbee ba noppi moom dañu yàlla man dong du ma alku de danaa alku naam ndax dàq nga ma ci sa yërmande waaye danaa yóbbaale sa jaam yi ñu bari moo tax mu ne woon yàlla fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain ba yàlla ne iblis yow dàq naa la ci sama yërmande uxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laanata ila yawmi ddin dani ko maa ngi giñ ci sa tedd nga yow yàlla ne ko danaa jéngal danaa sànq ñu bari ci sa jaam ñi ba mu des ñi nga xamante ne ñooy sellal ñoom rek ñooy ñi nga xamante ne ñoom laa dul réeral moo tax wa qaala seytaane mi nga xam ne yàlla rëbb na ko ci yërmandeem moom dafa wax yàlla ni ko la attaxidanna min ibadika nasiban mafruda la attaxidanna min ibadik danaa yóbbaale ci sa jaam ñi lay danaa ci jël nasiban ak wàll mafrudan bu ñu nattale bu ñu xam sa jaam ñii danaa jël ci ñoom ñoo xamante ne danaa leen réeral yóbbaale leen ñu ànd ak man dem sawara loolu seytaane moo ko wax ci kanamu yàlla ñëw nettali ñu ko ci alquran kon dëgg la seytaane dana def loolu moo tax ba nga xamante ne yàlla dàq na ko ci yërmandeem dañuy yàlla waa damaa man leen rek laa lay ñaan man alku naa waaye damaa bëgg nga bàyyi ma fi ba àddunay tukki may dund moo tax seytaane mi day continuer di dund mi ngi dund ba àddunay tukki rabbi anzirni ila yawmi yubaathuun yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma rek bañ maa reyagum ngir ma mën a réeral sa jaam ñi ñu bari yàlla jël seytaane mu nekk fitna mu nattoo ko jaamam ñi
ngir mu mën a xam ñan ñooy daw wuti ko moom yàlla ak ñan ñooy dem topp seytaane mu xamal ñu ne it seytaane yéen seenub noonu la inna sheytaana lakum aduwun seytaane seenub noonu la de du leen digal mukk lu baax ci yéen fattaxiduhum aduwan na ngeen ko jàppee am noonu waaw lu tax moom mu nekk seenub noonu ndax moom innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair ndax seytaane képp ku ko topp rek mi ngi lay xëcc yóbbu la ngir dugal la sawara kon nit ki na wuti yàlla waaye na wuteeg seytaane woon ko gannaaw moo tax mu ne la attaxidanna min ibadika nasiban mafruda danaa jël ci sa jaam ñi ak wàll boo xamante ne dama leen di réeral ànd ak man ngir ñu tabbi sawara wala udillannahum seytaane wax ak yàlla de nee na ko sa jaam ñi danaa leen réeral maanaam kuréel boobu nga xam ne moom laay jël ci sa jaam ñi danaa leen réeral alhamdulillah ba nga xamante ne seytaane munta jël jaami yàlla yépp am na ñu ciy mucc moo tax la attaxidanna min ibadika la wax danaa jël lenn ci sa jaam ñi yow yàlla muy ak wàll goo xamante ne bu ñu xam la ma réeral leen wala udillannahum wàll googu nga xamante ne ñoom laay réeral danaa leen ñoo may topp danaa leen réeral wala umanniyannahum xool leen ñaar yi seytaane boole danaa leen réeral nga xam ne li ñuy def lépp ak réer la waaye damay fexe ba réer googu ñoom duñ gis ne ak réer la dañuy gis ne ñoom mucc nañ waaw moo tax nga gis koo xamante ne day def ay njaaxum yu baree bari te jàpp na ni moo gën ñëpp loolu seytaane ko def moo waxoon yàlla ne ko danaa réeral sa jaam ñi waaye du ma yem ci réeral leen de dama leen di réeral ba pare duñ yëg ne dañoo réer ñu jàpp ne ñu baax lañ moo tax mu teg ca ne wala udillannahum danaa leen réeral waaye wala umanniyannahum danaa leen def ñoo xamante ne dañuy dund ci ay mébét jàpp ne ñoom lépp lu ku baax di am ñoom danañ ko am réeral naa leen ba pare waaye dañuy jàpp ne lu ku baax am rek ñoom danañ ko am kon bu boobaa ñooñu du ñu yëg réer gi ñu réer du ñu dellu gannaaw seytaane liggéey boobu moo koy def ci jaami ñenn ci jaami yàlla yi yàlla ñu yàlla musal ci ay pexeem wala umanniyannahum danaa leen dundal ci ay mébét ñuy mébét ne ñoom daal lu waay di ju baax di am rek ñoom danañ ko am fekk ne toujours ci ak réer lañ dëkk suba ngoon bu dégg bëccëg wala amurannahum seytaane mooy wax ak yàlla ba léegi ne ko sa jaam ñenn ci sa jaam yi danaa leen digal fala yubattikunna aadaana al an'am danañ dagg noppi bàyyu may noppi bàyyu may di ko dagg lii moom lañ tuddee as-saaiba wala baxiira wala wasila wala xaam mooy yenn bàyyu may yoo xamante ne nit ki da koy jël daa di koy xàmmeeku dagg bu njëkk dañ daan dagg nopp bi daa di koy dagg nopp bi daggin wu ñu xam bàyyu ma boobu képp ku ko gis doo ko rey doo ko def dara kenn du ko rey kenn du ko lekk kenn du ko def dara mooy daanaka dañ koy jël def ko muy sarax boo xam ne dañ koy sarax jinne yi waaw dañ koy sarax jinne yi nga xam ne loolu dañ ko doon def di ko neexale jinne yi nga xamante ne nit ki day jël bàyyi ma bi daal di dagg nopp bi daggeen woo xam ne ku ko gis na naa lii de moom baxiira la comme baxiira la man du ma laal du ma jege buñ ko reyoon du ma kenn du ko rey te buñ ko reyoon du ma ko lekk loolu bokk na ci li nga xamante ne liggéeyu seytaane la wala amurannahum seytaane mooy wax ak yàlla ba léegi nee na danaa leen digal ñoom nit ñi fala yugayyirunna xalqa allah danañ soppi bindub yàlla bi danañ soppi bindub yàlla bi loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ci yu bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na ñi nga xamante ne dañuy wat seeni yéen moo xam ay góor lañ moo xam ay jigéen lañ kon wat yéen bokk na ci soppi bindub yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee ñi nga xamante ne dañuy tetuwaaye seeni yaram nga xamante ne mooy ñi nga xam ne dañuy jël seen yaram yi tetuwaaye ko bind ci te tey jamono dem na ba toll foo xamante ne nit ñi xoola fi ñu yegg ci ak mbon am na ci ñoo xamante ne duñ yem ci bind seeni cër yi nga xam ne day feeñ de waaye seen awra la ñuy jox ab jàmbur ngir mu bindal leen ci ay bind nga gis ñoo xamante ne ay jigéen la ñuy doon dem ci jàmbur bu góor joxe seen awra ngir jàmbur bu góor booba bindal leen ci def ci tatouage boobu mbokk yi li may wax nii du ay gént de lu xew la ci sunu réew mii ñuy dund lu xew la ci sunu réew mii ñuy dund ñu bare ñu ngi koy def xoolal nit ñi fi ñu yegg ci ak mbon fi ñu yegg ci ak sori
lii liggéeyu seytaane moo waxoon ne yàlla danaa leen digal ngir ñu soppi bindu yàlla bi loolu mooy tatouage bi nga xam ne foo ko def saw yaram soppi nga bindu yàlla mooy bindu yooyu ñuy bind ci yaram yi waaye xoolal ñi nga xam ne yamuñu ci di tatouage def tatouage waaye dañuy jigéen day dem ci jàmbur bu góor jox ko awraam mu bindal ko ca yem ko cay bindal subhanallah wala góor dem ci moroomu jigéenam wala moroomu góoram jox ko awraam ngir mu defal ko ca loolee nga xam ne jëmmi def nga day soppi bindub yàlla seytaane koy def moo koy digal nit ñi waaye xoolal ni nga xamante ne noonu lañ yeggee ci wàllu mbon di jël seen awra di ko jox koo xamante ne ab jàmbur la ci ñoom wala amurannahum fala yugayyirunna xalqallah moo tax yonent bi ne yàlla rëbb na koo xamante ne day def tatouage day bind ci aw yaramam ci xeet woowu yàlla rëbb na itam koo xamante ne day xar aw sàkkare yàlla am na ci ñi nga xamante nit ñi ñoo xamante ne dañuy bëgg a am sàkkare yàlla yàlla bindewu leen noonu ñu am sàkkare yàlla ñu dem ngir ñu yettal leen seen bëñ yi ba ñu am sàkkare yàlla loolu dafa xaram yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu ci soppi bindu yàlla la bokk te ku ko def yàlla da lay rëbb moo tax mu ne al mugayyiraati li xalqillah mooy ñi nga xamante ne dañuy soppi bindu yàlla ci jëf yooyu tey jigéen ñi ñaata jigéen ñooy wat seen i yéen ba mu set wecc ñu daal di koy wottee aw rëdd wuñ cay rëdd yéen kenn du ko wat moo xam góor la moo xam jigéen dafa xaram ci soppi bindu yàlla la bokk te mooy lii seytaane waxoon ne danaa leen digal ngir ñu soppi bindu yàlla bari na ci borom xam-xam yi suñu jamono ñoo xamante ne nee nañ li nga xamante ne mooy xeesal day dugg ci laaye bi xeesal day dugg ci biir bokk na ci yi nga xam ne seytaane moo koy digal nit ñi ngir ñuy soppi bindu yàlla moo tax yàlla teg ca ni wa man yattaxidi sheytaana képp koo xamante ne jàppe na seytaane waliyan mu nekk koo xam ne mooy méng ay mbiram min dunillahi wallis yàlla mu bàyyi fa yàlla jox seytaane boppam faqad xasira xusraanan mubina yàlla nee na kooku perte na pertaange joo xamante ne ju bir la ju leer naññi la lu tax mu pertaange ju bir yàlla nee na yaiduhum seytaane da leen di dig rek te lim leen di dig dara du ci dëgg wa yumannihim mu leen di dundloo ay mébét maanaam da lay dig ne la yow lii ngay def nii de boo ko defee lu baax la dañ ci am baaxu àdduna ak àllaaxira di la dig loo xam ne dara du ci dëgg wa yumannihim du yem ci dig yi mu lay dig te du dëgg waaye da lay dundloo ci ay mébét ne la yow de moom lu waay yu baax di am rek da nga ko am waaw lu waa ji baax di am rek da nga ko am doonte yaa ngi sax ci ay njaaxum mu ne lu waa ji baax di am da nga ko am bu ko defee doo dellu gannaaw ndax mi ngi lay dundloo yaakaar ay mébét jàpp ne lu waa ji baax di am da nga ko am wa ma yaiduhum sheytaanu illa gurura moo tax yàlla subhanahu wa taala ne seytaane lu ñu leen di dig xam leen ne ay wor la lu leen seytaane dig xam leen ne ay wor la moo tax ëllëg yawmal qiyaama seytaane day taxaw digg sawara gaa ñi ko doon topp nekk biir sawara wër ko mu ne leen leen yàlla digoon dëgg la de man nag li ma leen digoon dara du ci dëgg sexalu ma leen woon suukar nag dama leen a wax rek ngeen topp ma ngeen wuy si ma dama leen a woo ngeen wuy si ma sexalu ma woon kenn suukar kon tey bu ma kenn yedd leen seen bopp falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum nañ leen toog mu ñu rek ci sawara wi ñu lakk ñun ñëpp jeex na seytaane fii lay mujj ak ñi ko doon topp kon nañu moytoo topp seytaane ci yoon wi nga xamante ne ci lay woote moo tax yàlla tegtali ulaika gaa ñooñu nga xam ne seytaane la ñuy topp ci réeral gii mu leen di réeral ba pare di leen dundaloo yaakaar ci ne lu waaj yu baax di am danañ ko am ñooñu day mawaahum seen kër jahannamu mooy sawar yàlla ci yàlla musal wala yajiduuna anha mahiisa te duñ am dara lu leen di tee dugg sawara du am dara lu leen di tee dugg sawara kon ku bañ a dugg sawara bul topp seytaane dawal wuti yàlla kon yàlla subhanahu wa ash-shaytaanu yaidukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha seytaane li mu leen di digal mooy ak ñàkk ne bu leen joxe bu ngeen joxee da ngeen di ñàkk di leen digal lu bon wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla yàlla nag li mu leen di dig mooy njéggal luy bàyyi koo ca moom bu ngeen dawee wuti ko ak ngëneel luy bàyyi koo ca moom bu ngeen dawee wuti ko kon nan daw wuti yàlla wan gannaaw seytaane ndax sunu noonu la hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in léegi jataay yi du mën a gudd ndaxte sunu sukkar si mooy xaw a wàcc fan yi moo tax ñoo ngi jéggalu ci loolu